Chauffe-eau, bima fait réparer une des vidéos TikTok il y a 2 mois. Mingini bataille dara dara c'est aussi vidéo bref 1 700 000 vues. Tenez cool vidéo fait, tenez cool vidéo restante. Moi, il y a un minimum la Sénégalais de 7 ans. Vidéo ham la one. Chauffe-eau, bima les gens fonctionnent. Moi, sur des courts circuits, moi, sur des courts circuits, moi, sur des dara. Gars, il y a un petit commentaire. Da ngay talker jambo ay du fay automatiquement ba légui day fay automatiquement da ngay wara xamni chauffe eau du lenn lu dul fil courant ñaari fil courant yu dugg ci ndox du coup bu def ko circuit da fay bax plate bi nek ci souf la jindi jëm fil li brancher ko té jot na ay témoignage yu dul yex sama whatsapp ñu bari mi ni réparer nañ sen chauffe eau matériel bu yaako dang koy réparer soko mëne réparer lool amu ben problème sa téléphone bu pané da ko réparer danger bi mom moy nga xamni ngay def rek soko xamul mom meun nga nok sa bop bu fekkante ni fil de terre bi ni ma doon wax nan la fil de terre bi waro ko annuler moy manam fini ci bir ñetti fil nekk fi ñom ñaari fil lañ def fini ñaari fil soko le prise ñaari fil la c'est à dire chinois bi mom mo jëk désactiver fil de terre bi bu doon amna ñetti fil sax ñu mëna wax mais fi ñaari fil ñoo fi nekk mais nekkul fil de terre man mako désactiver quoi mais ñom liggéeyale wuñ ko ci sax quoi té soyen xolé bu baxé après bu da fay fay automatiquement ba tan ja ba comprendre na defal na wax defal na ñu dox ñu dox ñu sama ñu dox ala merci beaucoup pour l'expérience olé de fay automatiquement ka def wa ya dali na def yaang ci jamm ni ma def ci jamm rek kay bilay ki nañ ko ñu dati defar nañ ko comme ñu ñu waxon nonu rek lañ def mu tak waaw defar nañ ko tak man la mère ba defo dara jamm rek kay jere def way jere def bu tangé dafa fay bopam ki bi day teub ni ma def ci ndox sax bari bim tangé ki bi dafa teub bouton bi waaw mu fay man kay dugal fi li ci bi